dal leen ak jàmm dernière mission de la revue nag yéenekaay bi di quotidien dikkaat na ci tàggatu yi nga xamante ni si Macky Sall na koo dem ca Fonds monétaire international yéenekaay bi ne délégation bi nga xamante ni si ñoo fi ñëwoon ngir rek a càmbar ci li nga xamante ni si moom la Macky Sall da def waaye nag rafet nañ liggéey bu baax bi nga xamante ni Macky Sall jot na koo def ci réew mi yéenekaay bi ne ñoom sax daal dinañoo digle ab décaissement koppar bu toll ni 169 milliards enquête yéenekaay xëy dikkaat ci leen moo di wàllum njàng ak njàngale ak tëjteeku université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéenekaay bi ne nag université boobee otage de la politique dëggantaan la ak étudiants naka ñoom fipp nañ ñi ki dému naka dal dee génn naka grève dëgg la ñu dal dee def jàkkaarloog takk der yi la ñu bëgg moom fintoon yi ñu dal dee ubbi université bi dootuñu ko mun a muñ nag ndax yow lay yàgg na te boobu ak léegi kilifa yi nag waxuñ ci mbirum politique dong moo ci la loolu tax nag ñu ne juróom weer boobu ak léegi yàgg na fintoon naka kilifa yi dañoo bëgg a yokkaat li nga xamante ni moo di vacances yi fii ba ñaar fukki fan ci weeru décembre loolee nag la élèves yi ne naka ñoom étudiants yi du mun a nekk naka guerre manifeste lettre ouverte naka pétition Macky Sall naka daal dinaa diviser li nga xamante ni si moo di xalaat ba université tasaaroo na ndax gaañ na fintoon yokkaat nañ na app bañ leen dàkkaloon waaye nag étudiants yi ne nañ duñu nangu loolu tey duñu nangu loolu ëllëg témoin seen quotidien dikkaat na ci président des leaders de Yewwi Askan Wi Cheikh Tidiane Dièye nee na Sonko nag victime de malaise la am mu nga ci jamono ji nag ca réanimation ñuy càmbar gannaaw bi nga xamante ni si état de santé critique na waaye moom Ousmane Sonko la mu bëggoon moo di ñu dal di koy delloo foofee ca kasoog bu sebi xotaan waaye nag yéenekaay bi ne Ousmane Sonko loolu mun a ne ndax fi mu toll nii nag grève de la faim ba mu amaloon tax na rek bu jàngoro ji dal di koy daane immigration clandestine vers les États-Unis le règne de l'arnaque maanaam arnaque dëgg moo dal di am ndax fi mu toll nii nag gars yi ticket yi nga xamante ni moom la ñu jënd ñeel Nicaragua nag booba ak léegi nag gaañ fi mu toll nii ab arnaque maanaam njuuj njaaj ak naxaate gu rëy nag moo si dal dee am yéenekaay bi nag xëy di waxaat ci leneen moo di nag clients yi fare ci si bayoon fi mu toll nii nag sonu dëgg la ñu def ndax booba ak léegi nag ñoom seen agent ñu ngay grève waaye nag saafara amagul ci mbir moom la tax ba ñi nga xamante ni moo di seen ay clients di souffrir souffrance boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax métti na bu yegg ci lool spectre de juin nag yéenekaay bi di bés bi le jour dikkaat na ci fermeture urgente université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fi mu toll nag ñoom étudiants yi taxaw nañu xeex dëgg la ñu nar dee def bulletin de renseignement ñoo ngi annoncé ab atmosphère boo xamante ni tàng na jir amical fare ca université dañu ki démb nag ñoom jàkkaarloo nañu ak takk der yi foofee ca Jurbel am na ay arrestation ay pro Sonko nag la ñu dal dee ciblé ay nouvelle suspension jëm ci cafasek moom dal nañu ajandi li nga xamante ni si moo di njàng ma fi mu toll nag lépp buujoo ci université étudiants yi nag bëgg ñu dal di koy ubbi dem jàngi ndax fi mu toll nag jot na dëgg nag gannaaw dee les échos yéene kaay ne fi mu toll ne Sonko la mu bëgg rek mooy delluwaat ca prison ba waaye naka loolee du mun a ne Cheikh Tidiane Dièye ne na ay avocat am lañ ko xam le rek moo di malaise dal dee am bu fi mu toll ni nekk ci réanimation loolee tax naka Sonko fi mu toll ni yéene kaay bi ne nag la mu bëgg du mun a ne maître Ciré Clédor Ly naka ne Sonko dafay sàkku rek mu dal di koy yóbbuwaat ca prison ba waaye loolu du mun a ne ndax grève de la faim bi nga xamante ni si jot na ko amal naka tax na ba mu lompoñ ba ñu di yóbbuwaat ko foofee nag ca réanimation le point actu dikkaat ci présidentielle 2024 Amadou Ba naka nekk na ab show de spectacle boo xamante ni am na ko premier ministre ak flambée du prix du courant électricité mauvais souvenir du Diouf ak Wade candidat boo xamante ni daanaka dafay ignorer li nekk ci terrain bi maanaam jafe-jafe yi gars yi du dund difficile défense ak illustration ab génie de Macky Sall face aux frustrés maanaam ñi askan wi mer ba fut nag waaye nag Amadou Ba mel ni moo ngi tànk xam lu loolu obligation nag ministre yi dal dee wàcc terrain bi ngir rek xoolandi chantier yi l'observateur yéen kay ne Macky Sall confiné na ay ministre am naka fii ci Sénégal kenn dootu fi génn Macky Sall naka am na ay restrictions de voyage à l'étranger maanaam di dem di bitim réew di ñëw naka loolee du mën a nekkati le président sàkku ci ñoom moo di ñu des ci réew mi nag di xool liggéey bi nga xamante ni door nañ ko fan la toll ak fan la yemagum loolu de moo gën liggéeyal askan wi ñu sonn nañ trop moo gën lambar gi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg